واجهني على العلي في رقادي وانتباهي كعادتي واعتقادي واجهني على العلي في رقادي وانتباهي كعادتي واعتقادي قاد لي ذكر مالكي علم غيب من عليم له عيال أنادي Baay Njonge Fall ñoo ngi leen di nuyu nuyoo jullit di leen nuyu nuyoo lislaam muy nuyoo bi gën a matale muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. di nuyu bu baax kilifa gi toog suñ ginnaaw di Serigne Alioune Badara Diène di ko jox wàccuwaayam di ko siyaar bu baax. di nuyu bu baax kilifa yi nga xam ni ñoo ne ci dëkk bi di ci jiit di nuyu bu baax kilifa yi nga xam ñoo ne ci dëkk bi di ci jiital imam bi di imam Mouhamadou Fall di nuyu bu baax chef de village bi di Alhaji Ndonga Fall. ñoo ngi nuyu bu baax it suñu mbokk yi nga xam ni ñoo jóge ba Sugeer ñëw teew ji ci bis bi di nuyu it mbokki jigéen ñi nga xam ni ñoo ne ci jotaay bi ak góor ñi. ñoo ngi siyaar bu baax waa daayira Jazbul Xuloob bi nga xam ni dañuy amal ab ziar at mu jot ren ñu koy amal tey jii ci àjjuma ji fii ci Touba Njonge Fall ci wetu kilifa gi di Serigne Alioune Badara Diène. mu mel ni ziar bi comme li ko waral rek mooy mbooloo mu daje di daayra doon benn fas yéene at mu jot ñu boole liñ am ak liñ amul ñëw ci kanamu kilifa gi jébbal ko sunu ziar boole ci ay kàddu yoo xam ni moo koy mottali. loolu moo waral jotaay bi kon xam naa bari ñoo guddal rek dañuy jox kàddu gi Serigne Youssou Fall mi nga xam ne mooy jëwriñ ji mu tijji jotaay bi joxe ay kàddoom ci mbooloo mi ñu doog a wéyal programme kon Serigne Youssou Fall bismillah. barki maam borom Touba barki maam Cheikh Issa Diène ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare di jiital ci ziyaar bi Serigne Alioune Badara Diène di ko ñaanal sunu borom yokk ko defal ko tawféex defal ko taysir di leen balu àq yéen ñëpp rek ci julli gi nu génn di ziyaare bu baax imam bi di Serigne Mouhamadou Fall ak chef de village bi Baye Ndonga Fall ak sunu yaay yi teew si fii ci jotaay bi ak ñëpp rek ak sunu mbokki Sugeer yi nga xam ni teew si nañ fii ci bis bi di wax ni waaw leen góorati rek waaw leen góorati ndax lii waaw leen góor di wax ni waaw leen góor rek ndax lii ku ne xam na ni mooy li war ci jamono ji nu toll di def lu baax di jéem a góorgóorlu ci baax suñu kemtalaay kattan wax naa ko dellu di ko waxaat xam ni lii de wax dëgg yàlla war nañ cee sant sëriñ bii di Alioune Badara Diène ndax lii lépp moom moo nu teg ci yoon wa rek lii lépp mooy
ñu tax ñun ay ndaw lañu di sama rakkaat yi ak ñeneen ñëpp rek ngir bëgg ñu nekk ci lu baax rek suñu kemtalaay kartan moo waral mu sosal lii di daayira bi Jazbul Xulóob kon xam naa ñoom ñi fi nekk di ñoom sëñ Mbàkke jëwriñ yi ak sëñ Muudu Wade dañ ci indi ay leeral yu baax a baax di ci des ci liggéey bi waaye lii day wane na ni ñu gën a dollee ko góorgóorlu gën a delloo ko góorgóorlu ndax amuñu lu may Issa Diène amuñu lu may Serigne Touba amuñu lu may di jëm ci lu baax suñ kéemtalaay kattan ngir bëgg a doon ay taalibe rek ak taalibe yoo xam ay tullay balu aqiiru taalibe yu wayeflu rek ndax ku ne xam na ni dëkk bii ni mu mel ci Issa Diène ñi nga xam ne meññ nañ ñu tey ji ñun ñi ñëpp rek ba ci sunu maam yi ak sunu wóojur yu góor yi ni nu melal ci Issa Diène ak ci waa Diène moo waral tey lii sunu borom andil lu sunu jëmm ji nekk sunu wet muy Serigne Alioune Badara Diène kon defuñu lu may gën a dolli ko góorgóorlu rek ñun waa Diène di wax ni lii yombul ndax lépp mooma kon ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm bu baax di ko ñaanal Diène mu yàgg fi loolu te wér di ñaanal waajuram bi Serigne Cheikh Koumba moom itam ku bëgg dëkk bi la tey moo waral lii rek kon sëriñ bi maa ngi lay wax nga dollee ñaan bu baax a baax xam naa temps bi xaju fi wax jéeg yooyu ndax xale yii dellu naa di ko wax di ko waxaat man du ma def lu may di leen ñaanal di leen sant di leen gërëm rawatina sëriñ Mbàkke meew tout le temps ma wax ko ak sëñ Mudu ay jàmbaar lañu ndax ku fi nekkul ak ku fi nekk ak ku fi nekkul ñoom dañuy wane ni ñoom daal ñoo nga ca rek bu kenn génnee teg sa moroom ñépp doxal kon loolu mooy ab daayira ndax ku ne xam na ni boo génnee àll gis nga ni daayira di doxee kon ñu ngi leen di sant bu baax sëñ Abdoulaat jërëjëf man Youssouf Fall daal maa ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal bu baax a baax sunu borom dafa leen tawféex dafa leen taysiir ànd bi yàgg ndax lii day boole waaw leen góor yàgg naa ko di wax lii bëri ko buñ teg ci mbartal la puus mu dem puusul mu dem kon nan fexe teg suñu loxo puus rek ànd ak moom rek di dem kon xam naa kàddu yu du mën a soreti ndax programme bi dafa gàtt sëriñ Mbàkke sant nañ leen gërëm nañ leen sëñ Modou Wade waaw leen góor noonu la ab dëkk lii lay jariñ ab ànd lii lay jariñ di ñaan yàlla barki sunu maam ji Cheikh Issa Diène ànd bi yàgg ñu gën a góorgóorlu ci doon ay taalibe rek doon ay taalibe yoo nga xam ni daal ni ma ko waxee rek woyof lu rek jërëjëf ñu ngi taxawal waat foofu kàddu yi di bàyyi ñeneen ñi kii sëñ Abdoulaye jërëjëf. di sant bu baax ci kàddu soññee yi ñi nga xam ni moom nga fi yëkkati jëmale ko ci suñ jëm yu xeeb yi waaye lépp ci yow la commencé rek ndax ñu ko mën a yëkkatee lii bi ñëwee bëgg laa def jëriñ da nga leen ko jàppandal lool mu jàppandi lool ci ñun kon ñoo ngi la ci sant bu baax di la ci gërëm mu mel ni waa daayira Jazbul Xulóob bi yor nañ fi ay carte membre yu ñuy jaay nga xam ni yooyu képp ku bokk ci daayira bi rek da nga ko war a am di ko takk di ñëw daayira carte membre yi mi ngi fii disponible na ku jige sëñ Modou Wade rek di nga ci am incha allah mooy carte membre yi ñu takk kon dañuy siyaare si Youssouf Fall bu baax ci kàddu yi nga xam ni moom la yëkkati muy kàddu soññee ci ndaw ñi muy góorgóorlu ndax ñun comme ni nga ko waxee rek amul lu dul Cheikh Issa waaye amul lu dul Sëñ Touba te it kenn ku ne xam ne diggante Cheikh Issa ak Sëñ Touba kon ñun waa Njonge taarix boobu kenn waruñu ko jàngal ñun dañoo war a nekk exemple ci ñëpp ci diggante Cheikh Issa ak Sëñ Touba kon bu nu yàlla joxee ab sëtam toog fii at mu ne ñu ñëw di ko fi siyaare loolu ak cant gu rëy rëy la war a doon biñ ñu ko tudde ñu Jazbul Xulóob gi nga xam ni mooy xasida goo xam ni day xasida goo am solo ndax doy na ci tur wi rek Jazbul Xulóob mooy kiy ñodd xol yi di jëmale ko ci ki nga xam ni moo xam lu nëbb mooy Jazbul Xulóob li alaamil xuyóob
kon yaakaar naa ñun waa daayira Jazbul Xulóob buñ déggee dëgg xasida gi waruñoo jëm fenn wala ñuy xool leen lu dul mooy topp yàlla suñu borom subhanahu wa taala ndax xasida gi loolu la wuyoo muy Jazbul Xulóob li alamul xuyóob mooy ki ñoddu xol yi di ko jëmale ci nga xam ni mooy xam yu nëbb yi ndax kenn ku ne xam na ni suñu borom subhanahu wa taala moom rek moo xam li nga xam ni moo nëbb keneen ku dul moom xamoo ko kon sëñ Yuusu kàddu soñño yooyu ñoo ngi la ci sant bu baax di la ci gërëm te it loolu mooy li nga xam ni mooy li war ab jullit muy fas yéene nekk ci lu baax fas yéene jaamu yàlla suñ kem kàttan di fas yéene daw li nga xam ni moom la yàlla bëggul ndax kat kenn ku ne xam ne loolu Baye Ndongo Fall yàgg na koo wax muy ñi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi di waa Touba Ndongo Fall rawatina waa Jazbul Xulóob roy waaye leen ci bépp beneen dëkk bu dul ñoom ndax ak nin nekke nin àndandoo nin doonee benn wax dëgg yàlla lu waa tudd yëpp rafetlu la kon ñu ngi leen ciy gën a soññi ngeen gën a góorgóorlu ñu gën a góorgóorlu ci li nga xam ni kàddu yooyu nga xam ni fu ñu dajee rek mag ñi dañ ko yëkkati ndax yaakaar naa ni jotaay bii de bu fi mag ñi dellusi woon wala sax bu fi Cheikh Issa dellusi woon jotaay bi yaakaar naa duñ soppi ak toogin ndax te la nga xam ni moom la nekke woon ak Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul sëtam bii loolu la fi nekke muy jàngale ak teg ndaw ñi ci yoonu baax te kat loolu mënta ñàkk ndax Sëñ Tuubaa dañuy tuwassilu aqlaami ilallaahi abidan kon loolu yaakaar naa ni ñun lu war a dund la suñ diggante ak Serigne Aliou Badara Dieng mi xam naa dañuy bañ a guddal kàddu gi rek dañuy jox kàddu gi imaamu dëkk bi di oustaz Mamadou Fall mu sànni ci kàddu bu paree ñu doog a wéyal programme bi. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara tàmbale ko ci Sëriñ Aliin Badara Dieng ak képp ku fi toog noo ngi lay boole baat yu tedd yu màgg yooyu mooy jàmm ak xéwal ak yërmande yàlla yàlla nekk ci yéen ak ci nun ak ci mboole mu julit di ànd ak xol bu féex xel mu dal ci wax ji ci jataay bi ngir lu bari da koo waral nu jël ci jukki tuuti rekk ndax waxtu wi mooy tax du mën a yaat ak bis bi waaye ci bis bu tedd bu mag bii ci waxtu sell wii wu barkeel wii noo ngi ñaan sunu boroom subhanahu wa ta'ala mu gën a dëgëral seen taxawaay mu gën a wéral seeni cër wante mu gën a nampatal seeni xol ci lu baax lii ndaw nag su nekkee ci yoon wu baax jëratul nga di ko digal defal lii bàyyi lii xanaa loo koy wax demal is ab demal rek nga ko war a wax waaye nekk fa naa ko del def lii del defati li jëratu ko ndax ma nga ca ba noppi kon wéyi leen bu leen dellu ginnaaw jooja wax waroom wax ja waxoon fal tasbiro wéyi leen rek bu leen dellu ginnaaw yoon waa ngoog te ku aw ci yoon te namm ca kanam foo jëm ñaar rek ñoo lay tere ak ñaar benn nga dëpp jàdd mbaa nga jàdd walla nga diju toog bañ a tee dem yaar yooyu rek bu amul
da nga àgg fa nga jëm te insha allah di ngeen àgg. ñaar kese ñoo la mën a tere àgg diju bañ a tee dem wala nga dëpp te ngeen bañ a naagu nag ndax naagu baaxul ku naagu daagu dijoo cay tegu ku diju ñu dem bala nu war a santati yàlla bu baax moom sunu borom subhanahu wa taala cant ga yàlla ci jëmmam ja ngir may gi munu may xéewal gu toll ni sëñ bi junj na ko léegi sëtub maam Cheikh Issa Diène dëkk ak ñun waa Njonge dafa am nag nun sunu ci mbir mi mbir da cee nekk dinaa leen ko wax tey musuma leen ko wax defe naa ne bu ma ko waxee di ngeen tey ngeen koy jëkk a dégg bindal njonge ñaari araf la kaaf moo ca mujj bindal njenne ñaari araf la nun moo ca mujj booleel araf wa mujj ca njonge ak araf yi mujj ci ñende muy kun mbir mi kun rek lay doon day nekk rek loola nag li ko waral mooy yarub mag ña ak seenu baax boo ca delloo ci geneen leeral mooy njonge gépp njenne rek njonge gépp njenne rek loolu nun doo nga ko am Sénégal dëkk boo xam ne amul waneen sant bu fay wuyoo lu dul ñoom ñépp ñoo bokk benn naanukaay boo ko doon wër ci Sénégal bala nga koo gis du doon dëkk bu toll nii de xanaa muy genn kër loolu nag ndimbalu yàlla la ndimbalum yàlla la alhamdulillah ba ca des mooy li waral bis bi ci laay daaneele ndax waxtu wi moo dul maye ñu man koo gën a yaatal wax ji walla lawal ko ngeen tudde ko siyaar ay su ngeen xamoon li ci ne rawatina nga siyaare ji boroom xam-xam jataay ba nga fay toog lépp ak jaamu yàlla la ko yàlla yi bindal lay digal malaayika yi ñu la koy bindal ak ay far bakkaar lépp xéewal la ba nga fay jóge toog ak boroom xam-xam rek toog ak boroom xam-xam rek lépp yiw nga fay jële ba kër nga fay jóge ku ko xaman bis boo amee boo liggéeyul da ngay dem seeti boroom xam-xam rek nga boof fa kanamam faw nga jële fa njariñ rawatina boroom xam-xam bu mel nii ma ko waxee léegi bokkat ci tabaarakallaahu foofu lay yam mu tudd siyaar muy lu am njariñ lu baax lool Cheikh Ahmadou Bamba wax ci téeréem bu tudd Ruhiya sur man tuhibbu wa in sattat bika daaru wa xaala min dunihi sëhlun wa awaaru ci li ci siyaar boroom xam-xam moom de nee na siyaare jil boroom xam-xam ba sur siyaare jil man sattat bika daaru koo xam ni sa diggante moom ak yow distance bu sori la sax doonte yoon wa jafe na maanaam nekk na ab désert àll boo xam ni dafa tàng jër nooy nag na ngay dox ci gël boobu ci tàngaay wow suuf soosu di dem wala mu doon yoon woo xam ni dafa am ay xeer ak i pax na ngay fexe bay tëb pax ya di jéggi xeer ya ngir dem siyaare ji boroom xam-xam boobee te muy su soppe nag la wax sax moom foofu waxul sax boroom xam-xam dong yem ci mooy ku am xam-xam te nga sopp ko yow sur siyaare jil man tuhibbu ki nga sopp te ne ngeen soppey sëriñ Bada ngeen waaye yàlla nay dëgg nag doonte yoon wa jafe na ba da ngay dox ci yoon wu nooy wala ci di jéggi ay pax ak i pakk wala sax nga war boog waaye na jar nga dem siyaare ji ndax siyaare ji joogu danga ciy jëlee tuyaaba ak xéewal ak fajug aajo daanaka kon bis bi li ngeen ko tudde
bu ko wuyoo rek lépp yiw lay doon. yal na ko yàlla nangu. jërë ngeen jëf. du nu guddal trop ndax yeneeni kaddu day war a génn jëm ci mbooloo mi tew bis bi dafa xaw a xat tuuti. ñoo ngi ndokkeel ñëpp di baalu xaq ñëpp di baal xaq ñëpp di leen sant ndaw yii di leen gërëmaat di wax la ma waxoon rek yoon waa ngi ni daal wéy leen bu leen dellu ginnaaw mu ngoog amatul def leen li bàyyi leen li ngeen war a nekk ngeen ci kon ak wéy leen. yal na leen yàlla gën a dolli dëgëral yal na leen yàlla gën a taxawal yal na leen yàlla gën a dolli wërsëg ndax lu bari ci jamono léegi wërsëg moo koy doxal kon yal na yàlla yaatal wërsëg bi di jaay sayidina wa nabiyina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. jërë ngeen jëf barke maam Cheikh Issa. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. kàddu soññee jëmale ko ci waa daayira Jazbul Xulóob soppee Serigne Alioune Badara Diène mu mel ni ñoo ngi leen koy fàttaliwaat rek ci carte membre yi ñu jënd ko bu baax a baax parce que bokk na ci liy doxal daayira bi. kon xam naa dañuy jëkkante kàddu gi rek ndax mel na ni tey la àjjuma te it dañoo war a julli ji jumaa insha allah waaye di siyaar bu baax di rafetlu kàddu yi nga xam ni moo fi jib muy kàddu soññee ak kàddu cant jëmale ko ci daayira bi. mu mel ni kon daayira Jazbul Xulóob ñoo ngi ci yoon wi ginnaaw kàddu yi nga xam ne moom la fa mag yi ñëkkati. mu mel ni kon soxlaatul leen ñu naa leen def leen lii wala def leen laa waaye li ngeen gën a yittewoo rek mooy gën a dox jëm ca kanam ndax fas lu mu daw du tee ñu làbbale. kon daayira Jazbul Xulóob gën leen a góorgóorlu gën a tegu ci yoon ca xam ni mbir mi moom lool rek moo fi maye muy jima góorgóorlu jima tegu ci yoon ca loolu waa daayira bi ku gis ni ñu doxee xam ni ñoo ngi ci loolu. kon ñu gën a làbbale rek incha allah waaye di sukkandiku ci kàddu yi rek di wax ni comme bisub siyaar la di bisub siyaar sunub soppe muy bis bu am solo di sëtub Cheikh Issa Diène ca ñi fi nekk ñëpp di wuyoo ci santu Cheikh Issa Diène. kon loolu ab jagle bu rëy la ab cër bu rëy la it di ca Jazbul Xulóob moom dama wax ni njonge man tawfeex ju rëy lan am ndax ku ko xam ne wuyoo lu sëriñ lu Cheikh Issa am sërub Cheikh Issa sab dëkk wiñ ñu ko tudde la tur wii di Jazbul Xulóob nga xam ne Sëriñ Tuubaa nee na riirum jës bu koo dégg doo gis riirum sawara ku dégg riirum jës bu fii ci àdduna riirum sawara doo ko dégg. kon Touba Ndiongue Fall war nañoo sant bu baax di gën a soññe rek sama mbokk yi ñi ma ko war a soññi mooy ñi ma féete suuf ñëpp ak ñu mel ni man ñu gën a góorgóorlu ci jaamu yàlla gi ak liggéey yi ndax loolu rek lañu Serigne Touba Xaadim Rasuul digal te it loolu la Cheikh Issa Diène bëgg ci ñun Serigne Alioune Badara Diène mi it loolu la bëgg ci ñun muy jaamu yàlla ak liggéey te it loolu nag lu yomba xam la muy lu baax ak lu bon ndax àdduna kat ñaar yooyu rek a fi ne jël yoonu baax wi wala nga jël yoonu bon wi te ñi jël yoonu baax moom ala kulli xaal ñoom ñooy ñi nga xam ni ñoo texe te it képp ku jël yoonu baax mooy ñi nga xam ñoo nekk ci jub mooy ñi Sëriñ Tuubaa di wax ni jannaatu haadi niiraanu haadi fal fadlu baadi lil xalaahi mooy àjjana ñu jubóo ko moom sawara ñu dënga ko moom ngëneeli yàlla yi borom xel yi ñoo ko moom te it Ndiongue moom damay wax ni ñi ñu jiite mooy ñu jub la nit ñu jub ndax buñ jubul woon rek ñun buñ ñëwee dinañ jaar foo xam ni fi nga xam ni mooy suñu wajur fi leen jaare foofu la ñu mën a jaar kon ñi nga xam te ni ñoo ñu jiite mooy nit ñu jub comme dañuy fàttaliwaat rek di ñaanal comme day bisub aljuma la di ñaanal wayu daw li nga xam ni ñoom ñoo ñu jiitu
mooy ñi nga xam ni ñoo nu juddu barsàq muy ñu mat a ñaanal. dama ti tudd rek nga xam ni moo fi mujj a jóge muy suñu waajur di Serigne Talla Fall moo ñëw sunum xel léegi nga xam ni moom lii exemple la ci ndax heure bii daaw bi ñuy def ziar bi moom fekke woon na ko bu ma juumul sax am na ci xissa bu doon nettali Cheikh Issa Diène moom moo ko àggale te moom damay wax ni man nit la koo xam ni man bokk naa ci sax ñi ko gën a xam ñi ko xam ndax man lu bare bare xam naa ko ci moom waaye yàlla da koo defalal nit koo xam ni li gën a jafe ci doomu aadama yàlla gën koo bëgg moom la ko yàlla defalal mooy nit ku jub ba pare diggu doomu ci bépp mbir loolu yaakaar naa ni sëñ Babacar mii sax doy na ci seede dafa jub ba pare diggu doomu ci bépp mbir du bëgg mbir mukk ba xaabaabal ci waaye du ñàkk bëgg mbir mukk ba di ko soofantal loolu moom la yàlla gën a bëgg te moo gën a jafe ci nit te it xam naa ni kuy am àjjana la loolu moom weesu naa ci yaakaar waaye yaqin ju wér laa ci am ndax dafa nekk nit koo xam ni ci li yàlla daan digle rek ca la nekkoon di daw tere yàlla yi fu mu toll ci képp koo xam ni yaa ngi nekk ci ndigalu yàlla yi di daw tere yàlla yi yow te yaay ñi ngay texe ndax adduna ñaar yooyu rek a fi ne ñi ànd ak yàlla ak ñi ànd ak seytaane ndax ulaayika xisbullah ala inna xisballahi humul muflixuun ku ànd ak yàlla da ngay texe waaye istaxwasa alayhim seytaan fa anzimu sikrullah ulaayika xisbu seytaan ala inna xisba seytaan humul xaasiruun ñi ànd ak seytaane dañuy perte loolu moom moo gën a dëgëral sama yaakaar ma xam ni dañuy texe lay bokk te moom ci ñi ànd ak yàlla la te boole ci Sëñ Tuubaa ne jannatu haadi niiraanu haadi ajjana ñu juba ko moom sawara ñu dëng ko moom te day borom moom xel moo xam ni Sëñ Ndonga Fall wax na ko démb fii ci liggéey bi nga xam te ni am na solo loolu mu def ko jumaa ji kon dañ koy ñaanal yàlla suñu borom rek mu dolli ko yërëm dolli ko njëggal ak képp ku nga fekk ak képp koo fa fekk Jazbul Xuluub sant leen yàlla bu baax a baax a baax a baax yoon wii day ñu nekk fii ak ñoo ngi ciy nekk incha allah duñ gis fitnay adduna duñ gis fitnay àllaaxira ndax dëggi tekki du am alal du ami kër mbaa ami woto waaye mucc ci àdduna mucc àllaaxira mooy dëggi tekk te loolu li koy maye mooy ak njub te damay wax ni lii nga xam yoon wi nga xam ni moom la sëriñ bi teg yàlla digal ñu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal ñu ko yoon woowu buñ ci nekkee duñ gis luñ ragal te it suñu dund dana ñoŋ ndax nit ki mën ngaa am lu ne ci àdduna ca sa dund kat doo am ak dal fii ci àdduna te it yawmal xiyaam mën nga faa bañ a am la la gënal ndax li waral loolu mooy nit ki teg ci dëgg man li ma koy gisee rek mooy la Isaa ibnu Maryam ñaanal muy assalaamu alayya yawma yamuutu wa yawma amuutu wa yawma ab'asu xayyan mooy mucc ca ba ngay judd mucc ca ba ngay faatu ak mucc ca ba ngay dekk ñetti mucc yi képp ku ci mucc tekki nga àdduna tekki àllaaxira yal na leen ko yàlla defal kon dañuy soññee bu baax rek di gën a bàyyiwante xel te li nga xam ni mooy suñuy jëf ndax doomu aadama dafa nekk nit ku manqué koo xam ni ku mel ni suñ classe gii dañuy saayare loolu yenn saay waaye lépp loo nga xamante ni def nañ ko ci na ko sulul noonu rek ñuy gaawtu di tuub tey jéggulu te it ca ku ko man ngay fas yéene góorgóorlu ci julli juróomi ndax kat képp koo xam ne yaa ngi sàmmante ak say julli juróom mën naa dem ba say ñaawteef nëbbu ndax innal xasanaati yubsihunna sayyihaat yu ndaw yi jëf yu baax yi ngay def mën naa nëbb say ñaawteef te kat koo xam ni man ni ma koy mën a misaale rek mooy suñ borom daa nekk buur boo xam dafa bëgg ab jaamam suñ borom bëggul mukk ab jaamam di jàdd wala bëggul mukk ab jaamam di torox ndax koo xam ni boo defee benn mu bindal la fukk nga def benn ñaawteef mu bindal la benn ba pare may la temps ngay jéggulu kooku war ngaa góorgóorlu bu baax ci benn bi ndax ni ma ko mën a misaale rek mooy li tax def lu baax am solo moo xam di góorgóorlu ci jaamu yàlla yi di teew ci daayira yi donte benn saar la sax saar alxuraan nga koy jàng li tax mu am solo mooy doomu aadama ni ma ko mën a misaale ci ni ko yàlla bindee dafa am ñaari tomb
benn bi dafa nekk ci tànkam bii tànkam ndeyjoor benn bi nekk ci tànkam càmmiñ bi lépp loo def mu baax bi ci tomb bi ci tànkam ndeyjoor day jug jëm ca kaw tomb bi ci tànkam ndeyjoor day jug jëm ca kaw boo jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax mu jug te boobu par fukk lay daw bi ci tànkub càmmeñ bi dafay yéex lool ndax par benn lay daw te balaa daw sax dalay may temps ba xam ni nga ko jéggulu wala déet kon jàpp naa ni moom li Sëñ Fallu doon wax rek buñ sàgganee ba benn yi ëpp fukk yi loolu war nañ ko mën a wattandiku bu baax a baax a baax kon xam naa dañuy jamale foofu kàddu yi rek njëkkante ko waxtu yi ñu gën a dollee góorgóorlu bu baax dañuy jox kàddu gi Sëñ Mudu Wàdd mu sànni ci kàddu ci duru daayira bi. di ziar borom dëkk bi ak imam bi di ziar waa daayira bi bu baax a baax di leen am mbégte bu baax ci liggéey bi saa su ne ni muy doxee ñu ngi ciy am mbégte bu baax ndaxte liggéey bi moom kawe na lool te it kawe gi lépp mi ngi dépendre ci sëriñ bi ndaxte loolu man rek ginnaaw yàlla sëriñ bi la ndaxte sëriñ bi mooy sëriñ boo xamante ni du tàngal nu kenn moom boo ko woowee mu yi la boo ko envoyé message mu tontu la te loolu daa jafe ci ab sëriñ kon sëriñ bi ñu ngi lay ñaanal suñ borom bàyyi la fi ba nga toog a jotaay Maam Cheikh Issa ndax sëriñ bi yow sunu set nga ndax nit moom booy nekk ci dara mu ne ca ndax nee na ñun lu nekk rek mu ngi ca suñ biir muy ci saayir ak ci baatin lépp lu nekk rek sëriñ baa nga ca suñ biir kon sëriñ bi ñu ngi ñaan suñ borom yàlla bu ñu def dara lu lay rusloo sëriñ bi ñu ngi lay xamal ni la gone yii de fuñ nekk nga xam ni mas na ma maslaanu ne waaye sëñ Issa rek lañ bëgg moom ñi nga gis fii nii sëñ Issa rek lañ bëgg te it xam nañ ni yow moom sag yàgg fi sunu njariñ la ndax bu ñu gisee lii nii yëpp ñuy def maanaam xawoon na fee jafe lool ndaxte boo xoolee lii nii logo bii nii ngeen di seet nii ay membre ci waa daayira bi ñoo ko defar demuñ ci kenn mu ñu koy defaral bu ñu xoolee li ñu takk ay membre ci daayira bi ñoo ko defar demuñ ci kenn mu ñu koy defaral kon waa daayira Jazbul Xulub war na noo santaat sëriñ bi bu baax ñuy ñaan sëriñ bi suñ borom yàggal la ci suñu kanam ndaxte wax dëgg fa yàlla boo yàggee ci suñu kanam rek lépp dina baax bu ko defee tamit ñuy soññewaat bu baax ci liggéey bi ndaxte liggéey bi ku ne xam na ni am na ab soññee waaye amul am négé ndax ku ne xam na ni liggéey bi mu ngi dox bu ñu xoolee fa mu nekkoon daaw ak fi mu nekk ren nii am na changement bu rëy te nag damay wax ni bay moom ci sa wewu tànk nit ki lépp loo xamante ni bu génnee ma ngi koy wax te tàmbalee ko fa mu dëkk loolu ay kii la rek kon ñun fu ñu dëkk nan tàmbalee li ñuy def ñu tàmbalee ko fi ndax loolu la am solo la ndax tey boo nee Maam Cheikh Issa Diène bu dikkaatoon danaa ko liggéeyal te nga gis liggéey bii nangu woo cee bokk waxoo lu ko jëmal kanam dama yaakaar ne loolu ay wax la rek waaye koy doo ko kii kon ñu góorgóorluwaat bu baax ñu xam ni Maam Cheikh Issa Diène da daan wax ni du ma sëriñu mag te du ma sëriñu gone sëriñu borom yitte ju kawe laa loolu ku yàgg dégg yàgg naa dégg ñu ni Maam Cheikh Issa Diène moo ko daan wax te Maam Cheikh Issa Diène ku ne xamal na ni ku Sëñ Tuubaa fonkoon la lool ku Sëñ Tuubaa fonkoon la lool mu am ca ay may yu bëree bëri ndaxte dégg ngeen ci ñu ni sëñ bu mag bi sax fu mu daan jaar ci njaareem dan naa ko bul fàtte Issa ak waa këram te ñun ñii ci waa kër Sëñ Issa lan kon nañu góorgóorluwaat bu baax ñu jàppaat liggéey bi xam ni nit kat mu am loo xamante ni xamu ko mu ñàkk ko te xam ko sax da koy gën kon gars yi ñu góorgóorluwaat bu baax fépp fu waay nekk rek nga gën a góorgóorluwaat carte membre yee comme ni ko sëñ Abdou Lahad waxee noonu la demee ñu ngi koy wecceeku te képp koo xamante ni ci daara bi nga bokk obligatoire la pour nga am ko te loolu yëpp lu yokk liggéey bi la ndaxte wax dëgg fa yàlla
ñu ngi sant tamit bu baax Serigne Mbacke Dieng nii xam ni waxukaay yi ñuy waxe ay matériel am la matériel nag mu ngi tudd gaawaan suma kon ñu ngi koy ñaanal bu baax suñ borom yokk matériel bi barke maam Cheikh Anta barke maam Cheikh Issa bu ko defee tamit moom dañoo defal lu rëy ndaxte lii da koo yéeg rek daal di koy estatewaat ma daal ko waaw mu daal ni ma bu bis ba ñëwee de dinaa ca duggee lii kon rajo yi ngeen seen fii nii ñu xamal leen ni du rajo yoom lu dara Mbacke Dieng moo ko indi jàppalee ñu ko ñun waa daayira bi kon loolu tamit ñu ngi wax waa daayira bi yëpp ñu ñaanal ko ci loolu noonu di ñaanal tout tànk nga xamante ni ñoo ne ci biir liggéey bi di def liggéey bu am solo di ñaan suñ borom bàyyi leen fi bàyyi fi sëriñ bi ñu yàgg a ànd liggéey bi di ñaanal tamit comme ni ko sëñ Abdoulaye waxee léegi ku ci mel ni Baye Talla Fall ak suñu Baye Thierno Ndiaye yaakaar naa daaw heure bi ñoom ñaar ñëpp ñu ngi fi di ñaan suñ borom yokk seeni leer barke borom jenne ndaxte ñoom it ñu bëggoon liggéey bi la kon ñu ngi leen di soññ bu baax di wàcce foofu suñuy kàddu di tuubal gaa yi yëpp di tuubal kàddu yi xam ni gudd na waaye ñu ngi koy tuub bu baax a baax kon sëñ Abdoulaye ñu ngi lay jox ngay gale kàddu yi comme na ko sëñ ba doon ñaane rek ca Sarsara ja yàlla nañ ko suñ Tuubaa defal barke bi yonent bi barke maam Cheikh Issa Diène ñu ngi tuub bu baax a baax. ndax misaal la ci rek xare Badar julli ci 313 lañ woon di yéefar yi 1000 lañ woon waaye li taxoon julli di gañe mooy pas-pas ak yitte ju kawe ndax kenn ku ci nekk da nga doon bëgg rek li mbooloo mi def lépp kenn nit moo ko bëggoon di ko def moom kese moom la Sëñ Tuubaa di wax ca Jasbul Xulub naan tanassahu mawtal maha wal kullu minum sujaa ñoom dañ doon njëkkante dee kenn ku ci ne da nga doon daw di njëkkante dee kon yaakaar naa ne mbooloo mi buñ àndandoo noonu rek nga xam ni lépp loo xam ni mbooloo ñoo ko war a def jàpp kenn rek jàpp ne yaa ko war a def kon daayira bi incha allah dana gën a jëm kanam sëñ Modou Wade soññee na bu baax ci Cheikh Issa Diène nga xam ni yitte ju kawe moo ko mayoon lim am ci Sëñ Tuubaa lépp ndax kat yaakaar naa ne moom yàggul ci sëriñ bu mag bi yàggu fa ca li mu bëggoon lépp am na ko ndax ni ko sëñ Modou Wade waxe fu mu musaana romb rek ñu ne ko bul fàtte Cheikh Issa Diène ak waa këram ba bis sax toog naag sëriñ bu mag bi Sëriñ Tuubaa ni ko Issa Diène de bisub tey jii suñu borom may na ma ci 4 téeméeri may ak ñeent fukk ak ñeent Cheikh Issa Diène ni ko est-ce que mu ne ko may naa la ko kon mooy borom yi may di borom yi ngërëm waaye loolu lépp yitte ju kawe moo ko may kon dañuy wax ni rek taalibe góor saay sëñ Bara nee leen ko góor saay ni sëñ Bara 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 sëñ Bara maye yàlla dig Mustafa sëñ Bara maye yàlla dig Mustafa yàlla Seydina Muhammad cumpal wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda yàlla ni Seydina Muhammad boo légee danaa la may ba nga kontaan yàlla te Mustafa cumpal ñu ñëpp def ni ñu màggal Sëriñ Bara góor saa ngi Sëriñ Bara góor saa waaye ni Sëriñ Bara góor saa Sëriñ Bara sa xam-xam bi nga jàngoon laa wuru ma fool bëgg dëgg nga jàngoon ci àll way xool xool ñu ñëpp jug taxaw ca kaw ñu màggal Sëriñ Bara góor saa góor saa góor saa góor saa góor saa ngi nii Sëriñ Bara góor saa ngi nii Sëriñ Bara yaa ñun Sëriñ Cheikh Diène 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 yaa ñun sa maam Cheikh Issa Diène yaa ñun Sëriñ Saliou Firmane Dia góor saa góor saa góor saa ngi nii Sëriñ Bara góor saa ngi nii Sëriñ Bara yaa baax yaa
yaa baax yaa tabe yaa yaatu yaa maan suñ bara yàlla nga wér yàlla nga gudd fan suñ bara yàlla nga wér yàlla nga gudd fan yàlla nga bëri ay may ci daraja yi Muhammadu Rasulullah lu ñëpp dafa ñu màggal Seydina Muhammad lu ñëpp dafa ñu màggal borom ba reer woor ba jëm Madina Seydina Muhammad Seydina Muhammad Seydina Muhammad yaa la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Seydina Muhammad sëñ Bamba nee na ko raamal wara raamal wara nee na fadlu muslimina wal fadlu inna rasulillahi xaraar sëñ Bamba nee na maa gis ngeen gaañe tuuti fi ngeen nii ma gis ngeen bay fa gaaña dow dëkk ma leen Mustafa Seydina Muhammad Mustafa feebar bu rëy ba daal ma ci sama docteur ba sori na ma lool waaye jege ma sama noppee day nelaw da yas ba ni ñëpp def ni ñu màggal Seydina Muhammad Seydina Muhammad Seydina Muhammad dal nañ ko wooy Murtada Seydina Muhammad dal nañ ko wooy Al Basir Seydina Muhammad dal nañ ko wooy Murtada mooy sama la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah naam sarfa diwaan woon la naam sarfa diwaan woon la ilaha la ilaha la ilaha illallah la ilaha maynu baabal maynu leer yaram maynu doy doot nago nimbaloo faal yirmande faal doole bi faal abite ya rabbana inna wara tadron dawliya ikamal yasul ñëpp alal ya rabbana inna wara tadron dawliya ikamal yasul ilayka rabbana ya rabbana ya rabbana ya rabbana وجهت لنا لطفا وعما يا من تعالى لم يكن من ترينا نجاك مرتجيا ما من أجال يا خير من كان راجلانا أنت المريد العالي أبخيت خامي دنيا ورفا ديما وهانا تركت ما كمالي بالبيع متخيا من إنما دراجة لنا فتاوى أبويا فساق يا مليكا يختار سخني بكم لنا بخير أسير أجيلا بالبير ما مداد أتى خير مليدي لله أرغانا يسير لجايريت
والصوت لسان يذكرنا يسير لجاهليت بان الأخير أسر وراء صوت لسان يذكرنا لك سماء والهدينا مسارك ليار من سيركه بانا أجي وسالم لمن على سنادي محمد لفائحا بانا أجي وسلم ابن سند محمد والدبل فائحا بانا أجي وسلم بتبليغ سند محمد والدم فائخا باما سوائد وايكنين سوائد خاتشو جنفنين ديبنا دم كنين سدين بين خربي أنا سبي سيخي ساجن دفلين ومقل سيخي ساجن سوائد وايكنين سوائد خاتشو جنفنين دي سورة دي كم جنين سدين بين خربي عن هرديت ومرادي بلا مكارع ولا أمراد رد لخير جات اللعين يسوق لخيرنا المعين هديتي من الإله والنبي كليتي صفت وصفت نبي توفيق ربي قاد الإلهام قد أبدى لي مال بيام بدل لي اليوم برب خيبون عازني من خلوا وخيبون لا يتوجه لنهو المدعبون عني مها مكاني وتعبون شهادتي بخير مهو كتبت وكوني العبدا خديما قد ثبت ذكر لي ميسر العذير ما اختاره لي بلا مزير وختسا بي وهو بيمها وراد لي كل الكنور جمها وجاد لي بكون سن اسم الصفاء لي وللأمة عيسك الصفاء وكفى عنا جملة الرسايا به وساخ لي به المسايا فإنه جل على ساك الخدير وبإجابة دعاء داعي الجدير عذبت بشكر وشنائب اسمك عني قد نفى العنائب خاطبته بشكر والثنائب اسمك عني قد نفى العنائب يا مفعول خير عند للدلال إذ كنت لي بكرم يا ذا الجلال يا الله يا خريب يا مجيب صل على الذي به تجيب
سيدنا في المعجزات بسلام في الآل والسهب مسعسع السلام وكل الدهر وكن معي وكن لي سائخا فوق المرامي بكن واجعل بجائه حياة سافية لك به مع أجورا دافيا وتكفنا بحق سورة الفلق وسورة الناس أزايا من خلق واكتب له صلى عليه بسلام في آله وصحبه باقي سلام بكل عرف من تي العروف وزارة ينمو بها المعروف آمين يا رب وعصم أمري وفيك بالمختار كل أميري آمين يا مبدع يا معيد يا من بئي منه له النهود آمين يا رب السماء والأرض يا من له أوسط خير الخرد آمين يا رب بحرمة النبي والخلب مني كل در جانبي سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين adi borom jannat balaa maa tàmbali rek di leen firndeel ni maanaam CSA bi mu ñëwee fii bi muy dem dafa yóbbaale ay paaleen bari na ci koo xam ne si ab paaleen a bëggul fees ak seex rek waaye bari na ci ñoo xam ne si làq nañ fa darajey seex Baye Assane Fall Baxdaad maanaam daanaka nee na man ak seex maa ko soxlawul ndax defal nañ ma ko ay yoon waaw seen waajur wi tamit maam CSA moo ko joxoon muy jiite fii yëpp ci tund wi yëpp ku fi wàccub liggéey waaw ni ngi noonu keroog ma demee Touba sax dama bàyyi ngañ doon woo fekk léegi ma ne ko kat comme que Cheikh Issa ko defoon dañ ko barkeeloo bàyyi moo dem jiite fa ndax loolu Cheikh Issa ko defoon daanaka bañ a fes doo nga tax waaye lépp lu Cheikh di am nañ ko ndax ngërëm la ne liggéeyal nañ ko Cheikh Issa nii ngeen di liggéeyee tamit maanaam xarañ loolu ci wàllu liggéey tamit maam Cheikh boo gisee mu xarañoon ko kër Cheikh Issa ci ay mën a daaj menuisier mën a tabax ay jumaa loolu taalibe paaleen yi mu àndaloon ñu ko daan jàppale rek fa la ko jëlee woon ndax xam nga ne ab sëriñ daaja gett daanaka faaw ñu wan ko kon loolu nga xam si lu ngeen di def yéen a koy defal seen bopp ci wàllu audiovisuel ak yëpp loolu doona lu dëgër la lu mel ni tamit ustaas bi tamit wax dëgg yàlla calendrier ab olof ci moom laa ko njëkk a gisee muy lu fent ba deex la maanaam lu bees loo xam si Sénégal yëpp ci moom laa ko gisee muy ko ma naw lool ci wàllu xam-xam li ma leen waxoon daaw rek naan man bu ma doon jàng bu ma doon ndaw tey fii laay jàng see ndax fii maanaam li naan làqub CSA moo fi nekk nii ngeen melit ñëpp a leen ñee amul ku leen ñeewul ndax tamit lii jëf ji ngeen jëf dëggu gi mu dëggu ñëpp xam nañ ngeen xam ne tamit nag dafa am jaglee suñu borom yoo xam ne si ku mu koy joxit nattu ya la cay booleel boo gisee yonent yi gën a tar ay mit maanaam cër yi mu leen jagleel moo tax yéen tamit lu ngeen mën a gis rek xam leen ne ci nattu yooyu la waaye ñëpp ni yéen lañ bëgg a mel bu naan booyu njonge yeeg booyu njonge dara ñëpp noonu lañ bëgg a mel bu naan paay njonge yeeg paay njonge ñëpp yéen lañ bëgg a mel loolu kese la loolu nag yàlla moo ko dogalee noonu képp koo xam da ngaa amul cërit faaw rek loolu dal la dañ leen a ñee kese waaye benn sikk bu ak ndaw amu fi benn sikk bu paa am amu fi kon lépp maanaam sant yàlla waaw waaw CSA yéen la dëkkaloon lu dul nag maanaam ñeente dong la dañuy dañ leen a ñee kese bu dee bu booyee njonge yi ñee booyee njonge yi bu nee paaye njonge yi ñee leen rek li ngeen am la kenn amul loolu kese la bu ko defee nag li ci des nit fa dara jam àgg fa la am na tom di àgg jeex na loolu kese la waaw CSA bàyyi ndongo nee na ma romb na fii ci armeel yii ni fii rus naa ëllëg kenn dafa dekkee dem sawar kon loolu amul pour yéen ñëpp nga àjjana loolu kenn waxaale wu waaw kenn waxaale wu ay àjjana ak yooyu noonu loolu dañ ko dépassé xanaa kay mu mottalee ci li Baye Oustaz wax léegi nii dafa wax ni njonge ak jenn wax ci lu yéeme mu daal di leeral nuun nga ak kaaf ga way rom naa zukural lazi bil kaafi wa nuuni maa saa ay yafalu min baari nuuni muy kun goog nga xam ne si Seydina Daawuda ak Suleymaan la maanaam boo gisee rom naa zukur suñu def ni rabbi awza'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardaahu di wane cant boo xam ne si nit ak baayam ñoo ko doon sant muy rum naa sukur loolu nag
moo feeñ ci yéen seen i bàyyi kenn gënu leen yéen ñi kenn gënu leen waaye yéen li tax ngeen gën ñëpp mooy nit li muy def day am martaba baayam doo ko amaale maanaam doomu faaw su baaxee mooy gën baayam ndax la baayam amoon ak maamam moom dana ko am boo tax baax rek am solo ngeen sant yàlla bu baax a baax xam ne li ngeen di dégg lépp dañ leen a naw doom bëgg a mel ni yéen kese doomu kese la kon sant yàlla bu baax a baax ñaanal suñu mag ñii yàlla bàyyi leen bi gone yéen ngeen ne yéen a nga ca yoon loo saa wax rek fal tas biru muñ doo nga ci des muñ ku yàlla may lii nag faaw mu teg ci yow nag nañ ko muñ rek te xam ne yéen ñëpp nga àjjana wasalaamaaleykum wa rahmatulah sëñ Modou mi dafa sàkkoon ci ñuy wax ci maam Cheikh Insa maam Cheikh Insa tamit li sëñ Touba waxoon rek li sëñ Touba waxoon dañ ko woon da ngaa nuroog yonente yàlla Insa ba ci sa leel ji da ngaa nuroog yonente yàlla Insa ba ci sa leel ji aaya boo mën a jël ci alxuraan fa mu nuroog moom da nga koy gis ñaar fukki aaya ak juróom yoo xam ne si tudd na ci Insa boo xoolee ci alxuraan da nga gis ñaar fukki yooyu ak juróom te sunu borom subhaanahu wa taala moo wax ni inna masala Insa inda allahi ka masali aadama kun jooju bàyyi saa waxoon ñëwaat muy kun fa yakun ndax aadama yàlla ni ko kun mu nekk waaye Insa tamit xam nga ni ci kun jooju la ko sunu borom amale mu mel ni tamit aadama sunu borom tudd na ko ci alxuraan ñaar fukki yoon ak juróom di limu yonent yi mu tudd ci alxuraan Insa tamit sunu borom tudd na ko ñaar fukki yoon ak juróom kon ñu bokk ko yamawaat mu mel ni tamit Insa jenn lii ko Serigne Touba defal sëñ Moustapha Sall yéen ñëpp ko dégg mu ne kat ki war a xeet li jamono di sëñ Touba bu ñëwee dina am ko mu àndal di Insa moom ba mu ko fi jiitoo tamit bëgg ci Touba mu ne ko da ngay bàyyi mujj jamono lor rek la bu ko defee ngeen góorgóorlu gën a muñ rek xam ni tamit cër yi ngeen am it maanaam ñii doom lay àndal la yoonal dajoon di ngeen ko def la saaba yi dajoon di ngeen ko def ndax yéen a jaar seen yoon kon ñu gën a góorgóorlu gën a farlu boo xoolee ci suuratu Baqara aaya juróom-ñett fukk ak juróom-ñaar sunu borom nga naan wala qad aatayna Muusa al-kitaaba wa xafaynaa min ba'dihi bir-rusul wa aataynaa Iisa bna Maryama al-bayyinaati wa ayyadnaahu bi ruuhil qudus afa kullamaa jaa'akum rasuulun bimaa laa tahwaa anfusakum istakbartum fa fariiqan kazzabtum wa fariiqan taqtuluun mu ngi fàttali suñu soppee suñu Abdul Akram ndax jox ki nga xam ne si alxuraan yàlla da koy jox Serigne Touba bu mosaa téye kaamil lu ca manqué da koy xam nee na mos nañ koo jox kaamil boo xam benn sarda gii ma lay wax moo ca manqué mu ne day mu yëggal ko ni genn sa daa ci manqué muy farraxoon kës sëpt mu jooy dong moo ca manqué mu yàlla da koy jox alxuraan ni ki noonu tamit Cheikh Insa mi lii ko yàlla defal foofu rek la ko jëlee ndax ñëpp xam nañ ni lu waay baax bu ñëwee kam bëgg a doon mooy yonente bi foofu dégg waaju baax muy Mahdi yoo fu mu mën a doon rek Insa nga ca wet ga boo demee Yoof Laayeen gii ba mu ñëwee doon Mahdi wut na ma Insa ca wet sëñ Tuubaa bi ba mu ñëwee Insa mi da ko teg ci wetam santam bi di jenn ndax ñëpp wuy sëñ ko moom sëñ Tuubaa ndax sëñ Moussa dafa ñëw yor darajay Moussa Kalaamullah maam Cheikh Ibrahima Fall bàyyi rek ngay dégg man ko doon na ca millat Ibrahima millat abikum Ibrahima Cheikh Insa mi ne day jenn dafa indaale santam woowu te ñëpp xam na ni ginnaaw Muhammadu Rasulullah maanaam Insa mooy yor yëf yi loolu kon ngeen xam ne lépp ngi seen loxo ngeen góorgóorlu ni ngeen ànde ci liggéeyu sëñ Tuubaa bi rafet na fu sëñ Abdul Akram woote ngeen jóg ni ngeen ànde ci liggéey Cheikh Insa bi rafet na daayira bu woote jëm ci ñeneen ngeen jóg ba ci fédération bi nga xam si moo ñu lëkkale ñun xale ñenn yi ñu sëñ Modou Fall muy doxee ak sëñ Mbacke yéen a nga def kon lu baax lu jóg rek yéen a nga def li ci des nag mooy gone moom gone lay doon gone rek la mën a doon ndax Yuusufa alayhi salaam ba muy gone jëfi gone rek lañ daan def ay tàbbalante ji teen ak yooyu yëpp te yàlla musal nañu ci kon ñu xam ne lii doon la dem la yeneen yi dajoon yéen ko rek jeex na leneen nag nit ñi dem li leen di wax bu leen ko déglu bu leen ko faale kenn gënu leen waaw jeex na loolu kese la
mel ni daa xaw a te àjjuma ji xaw a seere waaye ñu sant yàlla rek xam ne lii la ñëpp bëgg lii la ñëpp di wut ngeen am ko waaye ngeen xam ne rek muñ day daale ko muñ ndax ku am cërub yàlla bu dem doye nii tamit muñ dong moom mooy lu leen dal xam leen rek ci nattu yi la nga xam ne suñu borom du ko maye da koy jaay lii jaayante dong ko maye. li ma gën a sant nag courant dëkk bi nga xam ne si ba mu duggee seen loxo ba léegi yéen a ngi ciy def seen i xalaat ak seen i góorgóorlu nga xam si am mairie fayalu leen ko kenn fayalu leen ko yéen a def seen doole di ci def maanaam xalaat bu mu ñëw mag ñi jox na leen ko mu ngi seen loxo lu ngeen xalaat ne lii baax na daal acca ma nga noonu boo gisee samay génn bëreetul sax damaa gis ba xam ne fi ngeen di jaar foofa la bu ma fa néewul sax te lay gën a gaaw aaw yoon man ma nekk fi sos di leen ñaanal rek seen kaam yooyu tamit samay kaam dugal naa ko mbir ak yeneen yoo xam si jàng naa ko boole ko seen liggéey ndax yéen ñii ñu ma tàndal ngeen tey ak ëllëg wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu sëñ Mbacke Dieng may ma ni maanaam ku jaayantuwul ci liggéey daara gis bul xulub barke Cheikhul Khadim perte nga wallahi lazim barke maam Cheikh Issa Dieng ku jaayantuwul perte nga yéen ñi toog nii képp ku amul carte membre nan nga daal di wut léegi liggéey bi door na sëñ Bada gaal gi moo koy dawal barke maam Cheikh Issa Dieng wallahi lazim kon xam naa bala ñoo ñëw tàggee rek dañuy jox jëwriñ Serigne Mbaye Diakhaté mu sànni ci ay kàddu soññee ndax moom kat jàmbaar la te li ñuy wax moo ñu ko gën a xam gën ñu koo man kon Serigne Mbaye Diakhaté bismillah. auzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim wa sallallaahu alaa sayyidinaa mawlaanaa Muhammad. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziare bu baax jiital ci nuyoo bi ak ziar bi kilifa jotaay bi di Serigne Aline Badara Dieng di ñaan suñu borom guddal aw fanam ba yéene gi nga xamante ne am na ko ci liggéeyu maam bi Cheikh Issa Dieng ak liggéeyu waajuram ba Serigne Cheikh mu àggale lépp ci barke Seexul Xadim. kàddu yi nag maanaka sax xaw na mën a ñàkk waaye day kàddu yi sant la ndax ginnaaw bu Serigne bi yëkkatee kàddu rek yaakaar naa foofu ñaan rek moo ko sës waaye Serigne bi jërëjëf Serigne bi jërëjëf nag kenn du ko wax ku jëfal waaye sëñ bi dangaa def lu rëy te ku def lu rëy am lu rëy ndax dangaa bàyyi Ndakaaru ak Touba ñëw soppi suñu dëkk bii Ndakaaru soppi ko Touba loolu nag lu tax ma wax ko dama koy faram-fàcc ndax ku ne xam na ni ginnaaw bi nga ñëwee ci dëkk bi ak léegi njàngum xasida mi ni mu fi gën a faw xay amut bi nga duggee suñu dëkk bi léegi ni xale yi gën a passé foofu ci jaamu yàlla yaakaar naa loolu Touba lañ ko xame woon ba ci liggéeyu koor gi guddi ajuma yi ñu si dëkk bi lañ juddoo fi lañ yoroo waaye ginnaaw bi nga fi ñëwee ni liggéey bi gën a kawee kon soppi nga dëkk bi Touba nga ñëwaat indi tawféexi Dakaaru dëkk bi ku nekk xam na ni tawféex jaa ngi fi bu njëkk da nga daan am sax problème réseau waaye dëkk bi fépp internet da nekk Ndakaaru mi ngi ci fii ci dëkk bi tam kon sëriñ bi da ngaa ñëw suñu dëkk bi soppi ko Ndakaaru ak Touba kon dana la sant ndax suñu borom mooy war alhamdulilah yaskur maalam yaskur man xajarati nihma ala yadihi kon sëriñ bi dana la sant ndax nag ñoo defal loo xamante ni mënuñu ko te suñu borom da wax ni jaam bi sant ma fii ak sant gi nga xamante ni kat li ma ko jox ci ay xéewal ci moom laa ko jaare man yaskuru naasa la yaskurullah kon danañ la sant danañ la gërëm waaye loolu nag du ñu bett si yow ndax sa maam ja Cheikh Issa Dieng jàmbaar la ndax Sëñ Tuubaa moo ko seedeel allama nii rahmaanu Issa Dieng su jaaw kon Cheikh Issa jàmbaar la ca bis bi mu ñëwee ci Serigne Touba ci la am ngërëm kon tey boo ñëwee suñu dëkk bii def ci naataange sëñ bi danañ la sant ndax Cheikh Issa dafa ñëw Sëñ Tuubaa njëkk fa mujj fa waaye am na fa lu fa kenn amut njëkkul ci Sëñ Tuubaa mujj fa waaye am na fa lu kenn amut moo tax mu ni ko xaasal masaaxida Issa Dieng subtarami wa faasa bil xurbi wal bil xufraani wal xidam kon sëriñ bi dana la sant bu baax ngir mbégte yi nga indi ci dëkk bi ak jàmm ji ak xéewal yi nga fi indi te xéewal dafa tool boo xamante ne nekkutul loo xam ku ko làmb daj ku ko xool gis te lépp ginnaaw yàlla sa jëmm ji la te njub gi nga xamante ne moo tegu ci tout temps gi rek suñu way jur yi mënuñu la koo fay gisoo ci xale buy wax lu bon du ñu tux du ñu naan lu ñu teg seen tànk mooy xitma muy liggéey
Cheikh Abdoulaye wax na ko sànq liggéey ak jaamu yàlla moom la fa sëñ Touba bàyyi muy ndigal ku ca nekk yaa ngi ci ndigal sëñ Touba te ñoom lépp moom ñi nekk ci dëkk bi ak ñi nekk ci àll bi lépp fu ñu mën a nekk am na mbañum rus ak lu ñuy jomm ba tey jii kat bu ko suñu mbokk yi déggee fii danañ ni kat accam kon ñu ngay ñàkk suñu bopp bu baax donte nekkuñu ci dëkk bi ak fu ñu mën a nekk ak ñi nekk ci dëkk bi ñëpp ñu ngi ñàkk seen bopp ngir jàpp ni bu ko suñu wayjur yi déggee danañ ni accam ma doon nañoo génn dem ci dëkk yi yeneen yi sans aw doxin waaye déedéet waaye ginnaaw yàlla seen jëmm yi leen ko ruse kon nag sëñ bi ñu ngi lay sant bu baax cant goo xam ne am na àpp mais amul fu mu yem lii ñu def nag lu ñu xeeb la ndax sa jëf dafa rëy bari na ci sa ay morom ñëpp ñu nga Ndakaaru ñu nga Touba yow nga wan ginnaaw dëkk yooyu ñëw dëkk seen ñun ñëw soppil ñu dëkk bi li ma wax sànq kon sëñ bi dañ laa war a sant cant goo xam ne am na àpp amul fu mu yem waaye yàlla na nga fawxa yàlla na saw fan fawxa sa fanu membre sëñ Basiiru Jenn yàlla guddal saw fan ba yéene ji nga am ci taalibe yi am ko ci dëkk bi nga àggale ko ca ànd ko ak ñun ñëpp nag waaye nag kàddu gi ni ñu ko jëlee la moo tax rek ñu xaabaabale nii waaye dañoo war a na jiite sant borom dëkk bi ak imam bi ak suñu koy jur yi waaye dañ ko jëlee ci àll ndax sa jëf ji moo toll noonu waaye nag ñuy dugal cant gi ak nuyoo beeg yëpp rek nuyoo imam bi ak borom dëkk bi ak suñu way jur yëpp ci sa nuyoo di la sant bu baax di la gërëm di tuubaat bu baax tey jéggul ndax ginnaaw boo waxee rek say kàddu moom moo matal jotaay bi waaye dog nañ ko ngànt na sëñ Tuubaa doge woon ngànt ba muy taalib jawhar nafis ñu ngi tuubaat bu baax salaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf yaa ngi moo fàttaliwaat si biir sax xam nga oustaz dafa wax ci maam kaaf gi ak noon gi muy njonge ji kaaf googu la jël ak genn noon googu muy kun dafa am nag ñaari jiim yu ko séq te de moo tënk yoonu murit mooy ñaq muy genn jiim gi di ñaq nga xam boo xoolee ñetti tomb yi njonge sax njonge boo koy bind da nga cee boole ñetti tomb muy ñaq waaw kon ñaq woowu nag mooy man amila saalihan jëf ju baax julli woor aji màkka liggéeyal sëriñ bi def lu baax doogu mbokk mooy ñaq ñëpp xam na ne yoonu murit ñaq beneen jiim gi déet mooy ñuqi waaw ñaq ak ñuqi daanaka moo tënk lislaam tënk murit ci leen jigéen nekk suba ngoon bis bu ne yéen a ngi luy fay courant bi luy leen di luy dundal seen i waajur képp koo xam ne yor nga fi lu mën a dundal sa waajur yaa yor kër ga kon loolu dong na li leen ustaas leen wéy leen maa ngi leen di ñaan ay xéewal yu bare bare ndax ñi ma fi gis yàlla jox leen xéewal yor lañ mën a taaw lépp taaw nañ ko kon nag ay xéewal ak sutura ak teraanga la leen di ñaan jërëjëf sëñ Mbacke jërëjëf Cheikh Abdoulaye nee na kon sëriñ bi ñaan dama bëgg ñun ñëpp ñu xool sëriñ bi sëriñ Abdoulaye Diop bi sëriñ ñëpp xam nañ ko doo xantu ku ne xam na fi mu yegg ci yoon murid bi mu gisee sëriñ bi ci biir baas bi bu journée xasida ba du forage ci kàddoom bu ni sëriñ Bada dafa nduróo Cheikh Issa kon na ko ñëpp xool xam ni Cheikh Issa toog nii na ko ñëpp xool xam ni jëmm ji maanaam Cheikh Issa rek lañ koy xoolee kon ñu tàllal loxo yi te ñaan ndax dëgg na ñuy wax ni la ca maam sëta koy jël kon sëtam bi sëñ bi tawfeex dëgg lañu am amin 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 wér ak wérle na ñëpp ni jàkk sëriñ bi koo xool yàlla boo gumba yàlla na fan yu gudd wér yàlla ñu fekke déwén amin yaa rabbal aalamiin barke borom Tuubaa واجهتني على العلي في رقادي